Khelcom audiovisuel. ay maamam kenn ëpp na cër ci Sëñ Tuuba ay maamam laala ak su maam borom bis su ma fi jógee di nuyu Mouhamadou Habib su rekk du baax ji nga xam ne amati na ndam yaru lool te mu si jaar ci ngaw sero fan sëñ Mouhamadou Habib ñaari cant daje na ci yow cantu ñi nga jiite daje na ci yow yàlla may ma tawféex léegi bu ma seqoon ak sëñ Cheikh Mbacké xalifa Ndiobène bi sama njaboot demee yóbbaale caméra maa ngi ak vidéo bi sama poos sëñ bi jox ma baatu ne naa la sant njaboot gi sant ñi ngeen ko seqal loolu moom daf maa jàpp mi ngi vidéo bi sama poos su ma fi jógee maa ngi sant sama rakk yi sëñ Serif sax moo ñu Basir Gaynde Fatma kenn boo ko turandoo di nuyu njabootu sama njaboot yëpp waaye di nuyu waa daayira Salaam ñooy bépp rek tur sëñ Cheikh Mbacké xalifa Ndiobène sëñ Cheikh Mbacké kan di la nuyu di la siyaar di la sa wàccukaay sëñ Baye Fall tey temps bi waroon na ko mati comme li Basir wax sëñ Aliou wax temps bi waroon na ko mat ñi fi toog ci seex kenn kon fa nga laaj si xamante naa ko fi wax temps bi mayewu ko tey tey sax nag du ma waxtaan sëñ Omar moom te bu ma ci mën a wax ndaxte li fi sëñ Omar dafa complété ñi ma jiitu nekk ci micro bi ku ne wax nga lu ñu mën a dégg sëñ Basiru sama rakk ju baax ji fi mu waxee fi la jamono toll bu kenn sa bopp lu bari laa ci bindoon defal na ma dimbal jiitu na ma ca mën naa caa bañ a sol sëñ Seexuna wax na ci xam-xam ni nga xam ne noonu la war a demee sëñ Serif wax na ci kenn fi dajale tey ñu bàyyi sunu yitte ak suñu kër bàyyi kaaya bi wax na ci rek lu doy xam ndax temps bi bàyyi wu ko waaye amoon naa sawxa ci ñii sëq Abdou Khoudous daayira bi ñu ñëw ngir bés bi ne Abdou Ban ñëpp bàyyi seen lépp ñëw bëggoon naa taamayee ko ku mel ne Basiru wala seen xuus ci sëñ Omar mooy kan dëgg-dëgg ba ñi nga xam ne dañoo dégg turu sëñ Omar gis taalibeem bi ñu fete bi Abdou Khoudous bés bi tax ñu ñëw bëggoon naa ñu xam lii Abdou Khoudous fu mu fàqe Abdou Khoudous jërëjëfati am nga ndam waaye amoon ndam sa baay mu am ndam parce que sa baay ñim ci lépp yaa fi ñëw ci sëñ ma niru noo ngi gërëm yàlla di gërëm sëñ Touba lim nga ko mu mat a gërëm waaye lii nag Cheikh Moustapha taawu sëñ Touba moo nu xale lii yoon moo tax lii mën a am lii mën a wax sëñ Dan Xariloo moo ma jox mbind moo ma jàng ko Cheikh Moustapha bind ko kenn copié wu ko mu cadre ko wolof da ko bindee ndax ñoom wolof yi moo leen gën a intéressé leneen ñor rek mooy seen message ne dugg ci bopp ki ñuy waxal dafa wax asbala ak basmala ak salaatu ala nabi ak lépp làkk wolof ne maa woote man Cheikh Moustapha ay cant ak i màggal ci diggante sëñ Touba màggal ko mujj gi borom Touba moo ko santaane ñu dox ko ci kanamam màggal gu jëkk gi borom Touba moo ko santaane mbind ma mi ngi nii sans poos sëñ ma Samba moo ko seedee yàlla dimbalee ma ca mbind ma rek doon wax ko taxumaa jóg ñaari màggal yooyu ñoo jur cër murit bu Daaru Salaam xaw ma geneen ko ci mag bis bii ndax bis bii sëriñ bi nginoo ko sëñ Umar yow sëñ mu ni wax ko moo wax sëñ Mouhamadou Habib waral ma Njàmbur Bawal Kajoor ku fi yaakaar sëñ tamit si jëriñ nañ ma wuy si Mbàkke ñu bari day wax fukki fan ak ñeent histoire mayee na ko waaye man bi doomi seen tool di dund ma sukk ci seen kanam doomi seen di dund ma sukk ci seen kanam magi seen di dund ma sukk seen kanam man lañ ma wax laay wax ma maslaakati sa bàyyi ko mu wax lañ ko wax fukki fan ak benn la si mën a woote xew-xew ba xewee ni ko sëñ bi ñu waxee fukki fan ak ñeent fa gannaaw Tabaski ku wuy si day sarax nga fa fekk li tax ma ne nag cant yi am nañ ci tawfeex sëñ bi ñu wax na ko la ñuy def ca Mbàkke Bawal la ñuy def fii loolu mooy lan defi bernde saafoonte jàng alquran te dégg nga si tool wax ci alquran law laa alquran wal hadis wa manaafi muslimina
maa bittu fi dunya laylatan waahidatan bu dul woon alxuraan bii ak njëriñam bi dafa nekk ci man du ma fanaan ak ñu benn guddi yàlla dogal waaw kay kon ñu jàng alxuraan ca Mbàkke jàng nañ ko fii moo tax ma wax ne la ñuy def ca Mbàkke la ñuy def fii lu ca daaliku njabootu seen tubaab yëpp la jëpp ñëw nañ ba seen doom ñu ne Mbàkke yéen a ngi ñu toog lu ca daaliku ñu jàng fa xasaayid seen tubaab yi nga xam ne seen tubaab moo wax boppam ne isaa katabtu aw qara'tu arfa ustumunan toodohu saakal arfa bu ñu mën a toodohu moo ABC ñooyam saa yu ma bindee wala ma jàng benn araf ustumunan ma dajak xéewal toodohu saakal arfa ma dénk ko arafa ngir lan ku fa jaar bind am ku fa jaar jàng am la siñ tubaab la ñuy am lu ci dooleku lañ def Mbàkke moom lañ def fii jàng xasida minal xadimi ilal maqdoomi miisaanu laayante ajiroo kaylun wa miisaanu borom taw moo ko bind yoonu xasida yi doolu la benn yoon sëñ Tuubaa nee na dañ koy sotti rek di sotti rek bari nga tax na kenn du ko natt kenn du ko peese loolu la ngeen sotti Seex Umar tey ndonga jaay nga ne toog yaayi sa dëkk ba sëñ Tuubaa nga ne si woon maam Daaru sa Njaay ba takkusaan mu ne ko ana Omar Diop mu ne ko néegi yaa ngi noonu nen noonu bagage yi ñu seen noonu takkusaan ca jàkkay maam Daaru sa Njaay ñu ron bagage mu fanaan kat Seex Omar Diop buñ julee suba ron bagage yenn si kër maam Saay ba muy ñetti guddi ak ñetti bëccëg yàlla may na ma tawfeex toog naa ko bokk ca ngan fa la sëñ Tuubaa jógee ànd ak man ñooñi dem seer barab moor ma jën faaloo kii njëkk denc soxna su seede sax soxna tëloo bi mu ko seeree gestu na bàmmeeloo ba jëm jëmm jëm sëñ Tuubaa summi dàllam ne nañ ko ubbi dugal ko ci biir mu benn teel nañ ko fa suul ca yàgg na fa loolu sëñ Tuubaa mooy xam ba mu doon sëñ Tuubaa nag gees lii ma lay wax nag maa ngi ko jëlee ci sëñ Thierno Galagal attention am na lu xew mooy ñaari yii moo am benn mënu caa wat morom ja benn mënu caa dàq morom ja mooy sunu diine ji rawatina murit moo soxla xam-xam xaala llaahu ak xaala rasulullahi diine jee ko soxla kon jàng mënut a ñàkk nañ jàng ci jàngal suñu doom yi lii Bassirou Mbacké def jàng ko mën tax ak sëñ Seexuna mi ak ni muy demee léegi nag ba ca dolli ko mooy suñu yoonu murit bii moo laaj gëstu mag ñi waxtaane ko kenn du dégg murit saarix te xamoo doxinu mag ñi première maam Seex na Fall ak ñenn demee mokkal alquran tafsir ko mokkal hadis jàng risaala dem ca naar ya di mufti taxut a mën a waxtaane magi sëñ Tuubaa yi magi sëñ Tuubaa moom sukk ci ñagal xam rek te mënuñu koo ñàkk nag kon loolu da ngeen fa tey sëñ Bassirou fi nga waxe fala fu dul foofa du foofa Seexuna kasaalika sëñ Sërif kasaalika indi nga fi loo xam ne Alaaji Mbàkke sëñ Fall sëñ Saliou li nga taxoon moo tax nga waxee li nga xam nii li nga fekk genn wàll bi xamuma ko kon loolu mënut a ñàkk bari moolu ba jën Fallou boobu bi sëñ Touba defee loolu ba noppi daf na gees maa ngi ko jëlee ci sëñ Thierno Galogal mu jàpp sama loxo keroog bi ñu sarxal Alaaji Mbàkke Samb doomi soxna Aminata Diop sama baay ci topp Seexu la ko jur sëñ Thierno Galogal ne ma bi ma ko jëkkee nett li damaa fàtte tur seulement man ca net ba waaye déet si sa bopp moo ko laa juróom benni téeméeri waxtaan yu sëñ Touba waxtaan ma jële ko lam sama baay bàyyam jële ko sëñ Touba nee na sëñ Touba def na gees ne daa ci Seex Umar Diop ne ko alma say daal sëñ Umar summi daal ya jox sëñ Touba ñu wuti kër bàyyi daal sëñ Njaay maam def sëñ Njaay sëñ Umar def tànku neen bañ demee ba ca kër ga sëñ ñëpp toog sëñ Touba xool ne jàkk Seex Umar ne jàkk sëñ def sëñ Njaay tudd yàlla sama ñaari gaay yii xobu xal lañu xajuñu si gën ñu def sama gannaaw gi def leen xel te teg naa saa ba mbindum sëñ Tuubaa mun a kun mu xaddimaa yàlla jiitaleen ma sama ñaari gaay ëllëg loolu nag maa ngi bëgg teg samay waxtaan ci jàllale genn wàllu message ndax la cëpp sëñ Bassirou waaw dàll ya maanaam li ñuy tiitaroo te di ko sagoo tam jar ko dafa am dox sa bu tene sëñ Omar bi ko
bi mu amalee daal di sëñ Tuubaa mujj na delloo ko daal di boppam du ci benn jotaay bi ñaari ngay ñëw di jàpp sëñ Mari yëgloo bëkkile bi dikki yëgal ko ku tedd ki ma nga ca jàpp ma mënu ko nag si bañ ne kat ci bunt bi ba sëñ Mari ne teg bët sëñ Tuubaa daf ne dell fi suuf ñu bës ko di ko bës ba mu jóg mu ñibbi sëñ Tuubaa dabaleel ma ko ñu rob ko mu ropp dàll ya mu tooy xëpp am njàpp dum sëñ Tuubaa mu ne ko jàpp ne ko Omar Diop baal ko nëpp gën a ko feeñal sëñ Tuubaa lépp ci li ñuy nekk li jege sima sewar mi ngi jóge si kër maam sëñ Massamba la jëpp lu ma jëlewul ci ñoobeen toog naa ci sëñ Soobu Mbàkke ma wax bu nag mu tudd yàlla fettu ko na ma li nga wax ma sama téere bee toog naa ci sëñ Blaat mu xëcc ma dar sama bopp ñaanal ma ne ma lii lay wër sëñ bi Xaadim Mbàkke jël naa ci moom jël naa sëñ Mbàkke ma ne maa ko laaj loolu nag détaillé ko xaju fi wante am nañu tawféex ju yaatu damaa wax ne li ñu ci di ko sagoo tam jar ko mooy sëñ Tuubaa moo ne Seex Umar Jibril ngoo gi di jëm suñu borom wax yabal nee na ma Omar Diop bi ngi ñëw nee ko mbayal naa ko mokk ko na ko topp ku na ko topp yemut ku jëblu ci moom képpee ku na ko topp Omar Diop mooy ngir mi sëñ Tuubaa xàll yeesal ko muy mi fi nekkoon ngirum suñu alayhi salaatu wa salaam sëñ Tuubaa xàll ko sëñ Umar dégg ci ak sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm ko ca kooku dina ngoo topp foofu la wax jëm waaye du yomb rek mel ne Xalifa Diop rek taxawal ñu ci sàmmam bi mbayal leen ko dëgg la il faut nga def li sëñ Bassirou Diop wax ñun waa diaspora bi nag waaye rek nañu gorowaay ñun waa diaspora bi nekk nañu gorowaay aadi wax naa baat ba mu solo na xaalis bari te rew rek waaye nañu gis yoonu kaamat lakk bar sëñ Tuubaa bi mu nee si ma suñu borom ne mbayal na la mu ne ko dégg maa gënale waaye jëfu mu toll noonu lu ko sëñ Tuubaa tontu loolu coobare yàlla du maa ko def suñu borom moo ko def léegi daf ci bàyyi ko Omar bu dee maagee wa bala ngaa xam ne yow la mun ak ku ñu bind mbatt ñu ne tey jii lañ yendoo jéggi sara rendez-vous baa nga foofu biñ gën di ñibbi xam naa ka doon fecc de du ma tudd turam daa fecc bànneexu ne lu ñu neex def mun a xot ci nëpp Seex Umar mun a tekk taxaw mu ne war mu ne ana ko wax baat boobu ñëpp na parce que kenn mu tontu mu ne lii ma nekkoon maagee ba dégg ca lii mooy mbir ma nañ ko wéyal képp ku ci sukkandiku wax seen tuwaay ji baal sa bakkan ba suy wax na ko laa toosidan yaa sadi awaka wa nafsa wa dunya ala mawlaka fa qaddiman am na ilahi samati ala siwaw li taw fa sim xadim wa man yu qaddim am na dunya ala ilahi fa nookuhoo jàlla boo demee ca bibliothèque ba ca diwaan sirku jawaari fa ko siblaat na ngay gis ñu bind ca fa nookuhoo dafa loxu ci yéen ñi jàng arab sëñ Abdoulaye dafa bind ay fa xumruhoo fa nookoo day firi dof mais dafa diis comme ni sëñ bi waxee dafa aju waaye xumru moo gën a yomb noonu la ko suñu daal bindee kon nii sëñ Bass waxee noonu la sëñ Omar nekkoon ay nawle noonu lañ nekkoon ba dégg li ñu dégg am liñ am ñu topp ca bëgg ca il faut ñu bañ a naxante il faut ñu jox ci wow yoon nañuy daan suñ doole sëñ Omar mii fi Bassirou waxtaani ak sëñ Seexuna ak sëñ mënul mii képp ku ne mooy sa jëwriñ te aari wax na ko dañoo ngëpp seen moom lañ waxtaani lu tax sëñ Omar moo ne sëñ Assane Diop Seexuna bu sa maa ngi lay nuyu sa bàyyam mën ci góor ñi parce que tool bi gën a ñor sëñ Tuubaa fukk yi ca man ca juróomi seen Assane Diop bokk ñeent fukki kaamil ba ko ñeent fukki ma Alaaji Maalik ak juróom-ñetti ñu bokk la dégg nga léegi nag bu ñu nax suñu bopp ku ne sëñ Omar mooy sa kilifa sëñ Omar ne sëñ Assane Diop Sëriñ Tuubaa suñu bokk lañu boole la waaye tey topp bokk képp yam ca jàpp taalibe bi donc rëcc kon lu sëñ Assane suñu war bëgg a wax ñu san nen góorgóorlu dooni taalibe loolu dooni taalibe doyut li ñuy sàkku na leew kenn ku ne boo wéetee sab lal tëj bunt bi mu tàng nga taal ventilateur war ngaa xam ne bàmmeel gën a xat te ku bëgg a teg bët sëñ Omar da ngay jaar fam jaaroon jëmm ju ne war naa rus tabax kër takk soxna ci alal ci lew doom ju juddu dooni yàlla la nii ba xanaa rusu gi jàllal tappi julli daganut xanaa kenn ku ne war ngay rus sa dërëm fekk sëñ Cheikh Mbacke Diop te néegam muy at yi jóge ci yow te léew daganut nañu rusuwaay bu kenn nax sa bopp lu waay def sa bopp nit mag ñi sëñ Tuubaa moo ne nii lii lu ngeen ko tuddee ñu ne ko bataaxal mën a du ko day jàllale ay xibaar rek lu njëkk bi mooy kenn deful kenn dara kenn defulul kenn dara lu waay def boppam kon nañ góorgóorlu
xoo anfusakum wa ahliikum naaran nañ yar suñu doom itam ndax ñun kat suñu bàyyi ndoxu ñun kon nañ yar suñu doom yi ak suñu soxna yi rek waaye sëñ Muntaxa léegi mu bëggal sëñ Tuubaa ci dëkk bi ci xeesal bi ci létt yi ak congu xat bi nañ ci sagal suñu mar nañ ci sagal suñu mar koo fi nopp ba adduna koo wax dëgg bis dina dikk bu lee duma du fa jege am na hadiis boo xam ne nag sëñ Tuubaa moo ko jàngal Cheikh Oumar Diop gannaaw bi nga bëgg guddi li ma bind dama koy bàyyi rek tënku ko hadiis bi nag génn waaye gi dafa siiw moom la lépp waxtaan kat yi waxtaan yi sëñ Tuubaa moo indi complément bi kullukum raahin wa kullu raahin mas'uul an ra'iyyatihi anna awla man yata'allaqu bi rijaali ahluhu wa waladuhu fa yughfaru lahu bayna yaday rabbil aalamiin fa yaquluuna yaa rabbanaa qus lanaa bi'tinaa minhu maa halamaa man naf'alu wa kaana al-ithmu haraama wa annahu laa na'lamu wa in asabna naas asaaban yawmal qiyaamati akbar man jahila ahluhu yonent bi aleyhi salaam moo ko wax seen tool moo ko jàngal seexul xam nga ne noonu taxoon de loolu mooy lan jëmm ju ne ab sàmm nga dana la amee loolu sàmm góor gu ne la jëkk aju te moom seen Tuubaa nee na yoon ko am la ko góor gi lañ ko jëkk a laaj ca pénc ma mooy sa jëmi bopp ci sa doom ak sa soxna yi te bu la ko laajee bala ngaa tontu koo dencoon koo juróon ku la yarloo woon ñëpp dañuy lay na dagat dox sa diggante tabaaraka taala fa yaquluuna yaa rabbanaa qus lanaa bi'tinaa minhu maa halamanaa maa naf'alu wa kaana al-ithmu haraama wa nahnu laa na'lamu suñu borom mbugal goo ñu ne ma duma yoonu na la duma mbugal goo na teg ko suñu kilifa gi teg ko suñu wajur bi teg ko suñu borom kër bi ndax lan waxuñu woon suñu diine lañu ca réere woon xamuñu te dara waxuñu ko yamut foofu mu ngi nuy bàyyi ñu ngi dem ak dikk amu ca contrôle yamut foofu demoon na Palma bàyyi woon na demoon na feneen daani doolam indi bindu nekk def aram wanaanu laa naa lëbu mu ne xamuñu ci dara ndekete kon li dagan lii ay di wax ndekete ay sëñ Tuubaa di wax Cheikh Oumar fa yaquluuna yaa rabbanaa qus lanaa bi'tinaa minhu maa halamanaa maa naf'alu wa kaana al-ithmu haraama wa nahnu laa na'lamu ndekete kat la ñu réeroon suñu diine xamuluñu ko amuñu soxla yemut foofu daane woon a dooleem indi dund ak kodaay ci si kër gi ñu koy dundee di ko doo ndekk dafa araam wana naanam sëñ Tuubaa ne na wa inna asabra naasa haasaban yawmal qiyaamati akbar man jahila ahluhu mbugal yi ngeen di dégg ñu ne sunu borom am na ko ga ca gën a métti gën caa tër gën caa raglu yàlla dencal la ko kër ak sa waa kër joxoo la lu dagal joxoo la lu leer maa ngi bëgg yam foofu parce que guddi nii te vraiment guddi na sëñ Mandioury ñoo ngi lay sant yéen sama rakk yi maa ngi lay sant wax dëgg yàlla ñoo ngi sant taalibe yi sëñ Abdou Khoudoss yow mi nga yéen nag yéen waa Palma am ngeen problème sérieux parce que nag doonte ñëpp ngi ñëw nii Abdou Khoudoss mi ràññi ko noonu la ñëpp ràññi ko nag dëgg neexul te même fekkal sëñ Omar nag ci ne yow xam nga fii sur na bii nii ma gëmee téeri message bisi bi ni laa gëmee ne day yendu ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Oumar da koy gis sëñ Tuubaa ne ku muti nu ko teel mënu maa na budd kon suñu wéetee nu mu gore suñu wéeti nu ko na mu gore léegi yëpp sëñ Tuubaa bii nañ ci sagal sëñ Omar ba bu résultat yi demee ca sëñ Tuubaa ñu ne ko waa Palma ñu ngi nii sëñ Omar ñaata la fa am maam Cheikh Ibrahima ñaata la fa am sëñ Diou ñaata la fa am kenn ku ne war ngaa sagal sa sëñ kat ndax bëgg ko mën sa sëñ nga bëgg yées ci taalibe yi nan góorgóorlu ñëw ci daayira bi fu may tëjee nag genn kàddu dëgg la Cheikh Moustapha Mbacké 1941 sëñ Cheikh Mbacké bi su daayira ci ndigalam ak ndigal sëñ Fallu ko sof lu gudd la benn ba rek moo xaj sama benn minute du ma ba wax mooy bañ defee activité yëpp ba ñëpp teew bàyyi Serigne Sarr la Cheikh Moustapha wala lëngu ko téye ko mu jóg taxaw ca digg mbooloo ma nekk sëñ Tuubaa tànn taawloo ko nee na ki ñuy digal dañuy tere nee na woote te ci biirum daayira la sëñ Moussa nee na ku say tànk jëm suuf sa bopp jëm kaw sa bopp jëm kaw boo bokk ci daayira ngir jëmmi sëñ Tuubaa yaa ci génn sa bopp waaye yàlla génn wuñu ci ante kon am na ku ci war mën mucc muy mën Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Khadim waaye ma ne lu doomi sëñ Tuubaa yëpp bokk sëñ Tuubaa yëpp bokk ñu bind ci wax ci dox ci fal yàlla ma ku lu ma wax fa ana fi xatti ana katti boo amana jàng mota alaqina bi esteri xatti mo rasulay an njëg tey la firmin asab xidma wuy yëpp dañ ci tellu bañu ko atata ko jëdët bàyyi dëtt foofu laa ko yem seulement ci yéen sonn ngeen maa ngi jégalu maa ngi jégalu ñoo ngi ñaan lépp gën a baax xam ne bi nag mooy ñaan bi wasalaam
Khelcom audiovisuel.